cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek police bi nga xamante ne rek moom moo daal di débarqué fi nga xamante ne moom ci assemblée générale bu coalition Gakou 2024 ginnaaw nag seen daje bi ñu doon amal police ba dafa daal di wàcc ca boobule bërëb daal di koy gàntal mbir mënu mel kenn xamagul nag lan moo tax rek mu gàntal boobule mbir waaye daal nemmeeku dañ fa nag ay débarquement yoo xamante ne daal dinañ ko fay def seen chaise yañ rangé woon seen i matériel lépp rek la ñu daal di arrêté nag pour saare bu baax boobule mbooloo bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax rek ci langum politique bi nga xamante ne rek jamono ji da dinay jur rek ay réero ci yenn parti di bu ci mel ni Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne rek jamono bii daal pënd ba ma nga fay wala pënd ba mi ngi fay jaaba jonge dëgg rek ndax boobule coalition nga xamante ne moom moo nekk ci nguur gi kii di président Macky Sall ak ay ñooñam mel na ni daal jaarootuñu taal bi maanaam neexootuñu ak li nga xamante ne moom mooy candidature kii di Bassirou Diomaye Faye jaarale ko ci juge conseil constitutionnel bi nga xamante ne rek yàggut a jël ab décision ngir nag ñu daal di koy def ci langum politique bi mu mel ni rek loolu ab taqandeer la woon waaye développement yi nga xamante ne rek daal dinañ koy gis ñeel leeration bi nga xamante ne rek war nañ koo leeral ak càmbar li Macky Sall nekkee rawatina nag rejet candidature kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek juge yi nag am nañ ci ak laale ci wàllu conseil constitutionnel bi nga xamante ne rek daal dinañ koy tudd ca boobu le mbir décision yu nu mel nag ak manœuvre politique bi jamono ji daal dinay jur ay question yu bëri ñeel nag kuréel gi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar nekk coalition boo xamante ne rek bu yàgg la ci langum politique yu sénégalais waaye nag bu amoon doole lool mu nekk nag étape boo xamante ne rek jamono ji décision bi nga xamante ne kii di Sabassy Faye daal di woon na koy def sàkk woon nag ñu daal di koy def ci nu mu gën a gaawee rek mel na ne rek am na jeexintal ci boobule coalition ndax événement yi nga xamante ne rek daal dina fiy jaar ci boobule coalition mel na ne rek jamono ji jaarootuñu taal ñoomu neen waaye nag situation bi nga xamante ne rek dañ koy gis ci équipe bu Benno Bokk Yaakaar bi ginnaaw tànneef bi nga xamante ne kii di njiital réew mi Macky Sall tànn na ko Amadou Ba ngir mu nekk candidat officiel bu Benno Bokk Yaakaar mel na ni rek am na ñenn ñoo xamante ne daal neexul leen benn yoon ndax ñenn ñi dañoo gis ne kii di Macky Sall daal fulaalul leen ba tax na nag ma ngay daal di rek jur coow ca boobule bopp parti ak lépp lu mu ci munti doon nag mën nañu jàpp ne sax ay question cohésion ak coalition bu pouvoir mën na fa tukkee waaye nag bésu ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi mu nekk datu élection yi nga xamante ne rek daal dinañ koy annoncé ci biir réew mi waaye nag jamono ji mel na ne rek électeurs yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy seetlukat yi ak ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum politique ña ngay yàkkamte lool boobule bés ngir mën a xam attention Benno Bokk Yaakaar naka lay évaluer ba xam li nga xamante ne moom mooy processus électoral bi dina ci am ak njeexital waaw wala déet waaye stabilité politique bi bu réew mi jamono ji ak jeu bi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule résultat ci wàllum élection bu ñu moytulee rek mën na am ak njeexital waaye nag mën na façonné beneen futur politique bu Sénégal jamono bii nag lii di avenir politique bu Sénégal naam sax ñu ngi ci incertitude waaye nag li leer ba leer rek mooy fii ak ay semaine daañu xam fan lay njaw di dessiné ak xam bi ndax nag ñu bëri rek dinañu pare pour delloo si waat démocratie ci biir réew mi ci contexte bi nga xamante ne rek wuute na lool ak yeneen contexte yi nga xamante ne moom moo fi daal di jàll jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info